sama gars bëggee di bëggee gars yi bëggee Malathion TV yëpp di bëggee tamit gars yi nga xamante tey jii ñu ngi ci Instagram bi rap wolof moo raw dina am seen team rap Galsen you do it good meilleure phrase rap Galsen non Instagram baa ngi toj gars yi ngi dundal game bi foofu Papa Ngaska asiyu moo defoon kii tournoi kii nu mu di sax kii wu rap yooyu battle rap yi après joxe trophée depuis la France te tamit Instagram Papa Ngaska mi ngi def comment dirais-je booy yi bëgg prescription jàng booy jàng am bëgg prescription boo tapé Papa Ngaska moom mi lay wax the way you take it to take the way to take to go abroad to go to France Sweden whatever country you can choose nga dem Papa Ngaska mi lay show the way Papa Ngaska booy bu cool la booy bu am grand xol bu baax la quoi bëgg nañu boobu gaal seen bëgg dem leen ngeen abonné wu ñi bëgg prescription ñu dem parce que loolu mooy xeex bi quoi booy dem leen ngeen jéem a xool noo leen jàngee dem France bàyyi ay flash quoi élèves yoo xam ne léegi amatul ay concours général élèves yoo xam ne léegi maanaam du ñu def ay cours de renforcement élèves yoo xam ne léegi ay lomotif la ñuy jouer ay flash quoi mais tu vas où mon pays ay Papa Ngaska dem leen ngeen suivre ko moo leen prescription ngeen dem jàngi bàyyi si ngeen di def am réew kenn ko yoree ci ay flash quoi wala ay gossip wala ay kii that's not the deal ma bro Papa Ngaska I see you di ko may booy gars yi nga xam ne chroniqueurs yi ñu narap yi sama mbokk chroniqueurs yi narap yi saaga ñu naan seen man maa ci tontu bu leen kenn tontu mën naa tontu waaw di ko may MBT you do it good di ko may Matma Video you do it good di ko may West Show you do it good Kenza 221 naa fi suñu jigéen bi xam ne moom mi ngi koy assuré you do it good Malick Ndoye you do it good donc bu leen déglu kenn isaan fil bu leen déglu kenn naan chroniqueurs yi nii wala feneen ñun ñooy xoromu rab bi bu leen déglu ay narap yi nga xam ne bu doon football jongleur la narap yi jongleur la mooy comme Alvin comme Pagodine man def wóor di tël mooy ñi nekk si mbedd mi di tël boo déglu si terrain bi duñu def dara noonu la mel day nekk fii di bëri mbapat bu demee arène day mel ni Adama Diouf may ñu jàmm waay narap yi konoket waaye xamoo dara narap yi da ngay sonal nit ñi rek freestyle kese ngay def amoo it amoo dara you are not musical loo mënti génn soo génne xam la ñuy wax non pourtant lyriciste la de kan la ñu wax man narap yi léegi ak flow bi dafa dof narap yi moo génn son bi moo génn kii waaye may ñu jàmm waay bu fekk ay bind kese la ñu dem xooli Moussa Ka bu dee moo dàq riime fop may ñu jàmm moo dara di sonal nit ñi men bon sama gars yi tey je vais parler de Blindé sama gars yi balaa ñu dee da ñaawoon kaay Ngaaka moo fi ne sa chaîne bi xaar Ngaaka moo ko moom saa waay Barça bëri na jour lu tax toujours si Messi la ñuy wax lu tax ñu wax si Cristiano Ronaldo lu tax doon wax kii si Carvajal man de mosuma dox ba gis mayo Carvajal de pourtant mooy défendre moom li tax crise yi moo koy défendre de lu tax doon wax si Sessegnon xaw ma lu tax doon ci wax di wax ci Messi waaye saa yi fii kii waaye saa yi ñun xoolal vedette la ñuy waxal fii ay Dip ay Akhlou Brick ay Samba Peuzzi gars yi ñooy bomb donc su ñooñu la ñuy wax ku bëgg nag ñu wax ci yow da ngay prouver man léegi damay ñëw wax ci narap yi boo ko posté woon tey ñaata vues ngay am 4 vues wala 25 kenn xamu ko nante kaw lay rek ko xam ak gars yi xaw bëgg rap tu vois naka da moo gën a réew ñëpp réew sax tax percé wul tu vois ñëw di sonal nit ñi quoi yaa ngi dégg ma la donc su may wax ci Ngaaka bàyyi xel ma wax ci Ngaaka ku bëgg ñu wax ci yow da ngay def dara ñun Ngaaka forcé wuñu Pape Sidi Fall jëli na ko Malick Ndoye jëli na ko xanaa ñun ñëpp ñooy kii nii mais moo fi ne nooy gisee Barça Real na yaa ngi wax ci ay Xetafe wala yaa ngi wax ci kii ay Osasuna di gis Paris naan yaa ngi wax ci ay kii ay Sedan bàyyi leen waaye suma gayan Ngaaka mooy bomb fu mu ne nii album yi mujjee génn yëpp SMP anapi da leen waaye tourbillon la da ka lekk léegi bàyyi de woy Ngaaka laay wax nii parce que mu ngi si trace daara ji Family Ngaaka ngi si trace daara ji Family nag non dem na fan Cameroun waaw dama kontaan rappeurs yi ne fii di balbal yëpp Italie lañ yem wala Espagne joué si benn kabala seen tonton ñëw wala seen maam ñu ñëw tu vois mais Ngaaka mi ngi international d'accord am na staff bu baax ma gis Moustapha Diop dama kontaan parce que mi ngi exporté nii la affaire bi dañuy job ñu dem tu vois léegi Ngaaka bu demee damay kontaan parce que loolu daara ji lañ tàmmoon bu koy gis ak US daara ji US lañ fi gis ñu naan dem ay Burkina dem ay Côte d'Ivoire mi ñooñu rek ka fi di international léegi Ngaaka en tant que rappeur booy bu ndaw mi ngi koy def tu vois te bu demee day mën a jàll parce que un son comme incorrect j'aime bien ce son comme incorrect parce que dafa nice son bu nice la def incorrect mooy dama ne wax français bi mënoon na ñëw def ay français à la comment dirais-je français à la Booba yooyu noonu non waaye je suis de Sarcelles putain yaay bu Dakar non mais dafa ñëw indi français boo xam ne tey jii comme français waa kii comment dirais section d'assaut c'est dans ma galère que tu m'as quitté fi mu ñëw ne incorrect je suis incorrect malgré tout ça elle-même comme ça ba demee dur Cameroun gars yi dañuy dégg lu mu wax loolu international damay d'accord bu Cameroun ne ni kii xam nga du Ngaaka daful bay dem foofu di fa dóor kii ak si kaso bu ko dóoree day Cameroun naan mais ce négro là qui de quoi il parle tu vois mais bu demee foofu noonu day dóor incorrect bu gars yi ne incorrect mu dóor mu leen ba pare mu bëgg a gars yi yeewu mu dóor final gradation bi yégee paja téri fara téri ñu naan waaye damn this nigga is hard
ñu naan déet mu indiwaat xool kanaa sayit album bi naa fa couleur mu dóor abi ma Barack Adama mi Sénégal ñu naan dafa mën a du dóor tu vois boo amoon benn gel bu mel ni je sais pas benn gel bu mel ni Abiba dama ko nopp nag Abiba doo ma jox numéro tu vois bu ma amoon gel bu mel ni Abiba tey jii bu dóoree ay doon bi mooy loolu donc ngaa ko international boo demee Cameroun yàlla na yéen buntu feeñ nga dem Côte d'Ivoire di dóor loolu mooy international mais na fii di sonal nit ñi naan chroniqueurs yi nii te defuñu la dara donc man dama kontaan ci loolu donc ngaa ko loolu la quoi yaa ngi do it good Saint-Fil ngaa ko lu mu def dafa neex tu vois te ñu ngi xaar sëkk beneen kii bi xam nga sëkk AIBD xam nga secret 8 comme affaire yi noonu quoi fu ne bii man sama neex parce que ñun on a notre dose quoi parce que album bi saa boo xëyee da ngay dóor ay kii quoi donc loolu dama ci kontaan kaa ngaa ko demal yaay bomb fu ne nii game bi yaa koy diriger ku mu metti nga matta sa waket ay chroniqueur du far ko man dama chroniqueur perturbateur la mu jeex léegi ba ma bëggee ay chronique yow léegi ba ma bëggee chronique dem na ngeen xooli West Show wala ngeen xool Canada 221 wala MBT man léegi perturbateur la man damay roubé léegi da nga oyal ma ay malation ay kay ay roubé tu vois xool ma kenn du fi neex nit waaw ngaa ko muy diriger album bu nice la génn tu vois mu la gars yi seet donc bu fi nekk di wax naan yow ngaa ko rek mboy fa nga si ngaa ko laay wax voilà ma wax ci kenn ku bëgg ñu wax si yow nga def dara tu vois by the way am na ay booy tàng xen foog ma ci wax si ñu mel taal bi you doing good taal bi waaw booy bu neex la esprit BMF booy bu good you know what I'm saying esprit BMF booy bu nice la tu vois PNB booy bu nekk booy tamit il est bien tu vois Akatsuki temps yi loolu ngeen trop génn ngeen mixtape mais lu tax dafa leen promotion bi Akatsuki tamit bu leen focus ci crash bi kese def ngeen mixtape mais génn leen ko mu neex tu vois Mr Cash da nga war a job parce que Mr Cash gars yi dañ lay xaar quoi donc da nga war a job by the way ngaa ko bu ñëwee man je ferai tout parce que dafa am benn idée boo xam dama ko am muy maanaam tey jii son final bi dama ci gis featuring quoi mais featuring bi dama invité 5 ndaanaan laa invité quoi parce que son final bi dama ci gis aara xam nga dafa am final bi dafa am ànd ak bitu tempo bi ni Hallelujah mais aara laa sol xam naa aara moo ñëw parce que Dayza dafa 6 Dayza du may essence bu doon mbër du may essence ak 6 Dayza tu vois aara laay invité One Lyrical lu mu bokkul neexul Lyrical One sa papa sax neexoo ko ndax yow ijo sama maama sax neexoo ko ndax yow ijo taa donc final bi laa ngi remix bu ngaa ko ñëwee ngaa ko foo ñu déggante ma ak yow quoi il faut final bi dañu koy remix tu vois final bi léegi day ñëw ngaa ko day ñëw aara day ñëw nit dof day ñëw am naa 3 aara nit dof One Lyrical ma xoolaat man booy bu tàng laa ci teg parce que final bi moom bu ma teg kenn du ma ko yàq final bi damay indi ñu tàng waaw ñu tàng laa indi quoi final bi mu xool am naa 3 de parce que final bi fu mu remis ko final bi lay football fu mu remis ko aara day ñëw par force nit dof day ñëw par force sama gaañ nit dof day ñëw lu ma ko ñaan day may nit dof bu ma ko tàggu dama koy kii wan sama gaañ bu ma ko tàggu day ñëw aara daal laay négocier parce que xam nga du ma waxoon Afrique dama waxoon ne Akhlou Brick du ñu assumé te tamit loolu dëgg la du ma si dañ du ñu assumé mais aara ñëwoon nag sama featuring bi xam naa tey def ma ne ma bëggoon featuring nag dem seeni dib bu dem booy bi da muy wax ngaa ko la faral su ma soxla woon dib su dangaan dib kaa ma invité la bu ko neexee mu siisu nag nekk benn rancunier moo xam tu vois yàgg naa ko defal ay vidéo yi dul jeex samay vidéo yi yàgg vidéo laa dib laa doon defal mais amuñu ngor koo fi defal vidéo bu suwaa nga wax ci kër mu danga ma bàyyi wala nga soxla nga li ma defal dib defal ma ko sax ngaaka texte dib yi texte ngaaka yi ma këru sax këla këru ko léegi ma ñëwaat booy proposé leen ma nga final bi jël naa aara jël nit dof jël One Lyrical non ñu tàng rek mu jël ay cuuna de son boobu kenn du ko yàq son boobu ay waan rek ciy dóor Elzo waaw Elzo da ciy dóor léegi damay am aara Elzo nit dof One Lyrical des na benn MC bu tàng de saa ba MC ngeen may jox kon ne bu ñëwee rek da koy kii non taal bi gars yi ko mën a jël quoi parce que taal bi mooy loolu quoi non Matadi yow Matadi barki rasu Matadi waaw loolu la léegi featuring bi ñooñu la tu vois Matadi na ngaa assuré nag dama la wóolu quoi tu vois Matadi lay doon parce que dafa am jëf dafa réew flow Matadi lay doon Matadi nit dof aara One Lyrical ak Elzo tu vois su fekkee Matadi daal nit ki da ngeen di wax keneen Matadi damay gaañ quoi parce que Matadi moom temps yi booboo may rey su baara lay ba ne keneen seven damay teeri sigam banda pakiñ damay ke wanda boobu Matadi mu su fekk da lay rey sama gars yi doo leen cloche bi sama kanam gi ñaaw génn ndaa kii ngaa ko blende congratulations to you international boo demee foofu dóoral incorrectible dóor final dóor ay doon nëw ak leen loo si njàmbaas yaa xam quoi you know what I'm saying ngaa ko blende for life keneen ku def bëgg ñu wax ni nara pi doo nara pi Naira mooy xaalis boobu Naira pi nga yow Naira doo dara doo leen cloche sama kanam gu ñaaw yi génn mala the best channel via YouTube duma chroniqueur perturbateur la li ma sentir laay wax